Assalamu alaikum, chers téléspectateurs de Blan Actu. Bienvenue à cette mode de Corité 2020. Birkelan, est-ce que ça va? Sénégal, salam alaikum. Ñu ngi leen di nuyu yeen ñëpp di leen di wax dal leen ak jaamu ci seen mode de Corité 2022. Ngeen and kaak les grands maîtres payeurs, l'expérience de Serigne Diouf, mais aussi la jeunesse de Wuz qui va faire régner aujourd'hui le planète, mais aussi Sénégal. Kon mbokk yi ginnaw buñ leen nuyo ku ci nekk ci touram ak santam ñi ngi leen di wax ne dal leen ak jamu ci Blan Actu mais aussi fini ci place publique Birkelan ñu nar leen présenter ay tailleur yi nga xamantene kenn dootul na tablé seen xarañté fi ci diwanu Birkelan ak ci Sénégal woos nak ci ndawam lañ ko wolo waye tamit Serigne Diouf ci xel mu sel mi waye métier bi nga xamantene da ko donu mu donu ko ci walum dérèt kon ci kanam touti dinañ dalal suñu artiste mais aussi dinañ dalal suñu tailleur ñi nga xamantene bañ né ar tailleur da ko woné mais aussi métier bi dañ ko mën ñom ñoo représenter Birkelan dignement lolu mo waral li am tay kon ci kanam touti dinañ dalal suñu sister mu ki nga xamantene lum waxul du lèr fum voam juggé ñu xamné borom cadeau gu rafet moy wax mu nekk umigeey makoy dalal ci kanam touti ONG mu ñew fekk suñu fini may ñaan ngeen taccul ñuko bu baaxa baax ngeen taccuat aussi suñu charmante public bi tew fini tay bu baaxa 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 baax umi xamna ne bu ne salam aleikum rek bu soobe yalla bay faali nek fi yep dinañ daali contane mais ñu profito aussi ci occasion bi di len di balu ak di len di bal ak ci wéru koor bi nga xamantene mom lañu genn ñi ngi aujourd'hui tay ci Corité 2022 kon lool dafa nek lo xamantene c'est à souligner fini Birkelan ñu fété ko ni ñu and ak suñu tailleur ñu won ñu mod yo xamantene amana dinañ dundu lu yag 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 duñ ko gawa gisat mais aussi ñom sen créativité mo waral li mais aussi sen xarañté wa Blan Actu motax li am Birkelan ñu leen di remercier de passage di nuyu technicien yi nga xamantene ñi ngi ci ginnaw def liggéey bu muccu ayib ci kaw lolu ñu dalal suñu jigen suñu xarit mu ñew ci plateau bi umigeey jere ngeen jëf jerejeuf Ramadan amis téléspectateurs Blan Actu merci beaucoup nous sommes très fiers de vous et très contente de vous wow Ramadan tay du yombu ben yon ndax besu balante ak la wor nañ ko ci jamm ak salam korité ko ci jamm ak salam kon tay dina melni tuk su ben sañ ba reer néna la bokku ci ciowli xam liko waral daf koy gën té bo xolé tay wa Birkelan niñu yexé nga xamné dañu xam li waral ciowli sama cameraman ngi ni ay ca gaay may len loxoy waaw ma and ak sama goor ko xamne ken dootu ko presenter l'homme qui brise le cœur avec sa belle voix waye ken du Blan Actu rawatina wa Birkelan ñu and ak ay tailleur yo xamne si ken dootu presenter seen meuna ñaw ak seen xel mu seld waye sa sañ sa baxna ndaysane lorsqu'elle parle j'ai des frissons sa belle voix sa beauté elle est très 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 belle. Lorsqu'on parle de la beauté féminine et africaine, aussi sénégalaise, on adresse à Umigeey. Je vous demande de l'applaudir très fort. Merci elle beaucoup. Est très brave, très talentueuse, merci mais beaucoup. Aussi très belle. Merci beaucoup. Bienvenue. Mais qui est-ce que c'est Ndaysane. Ça, c'est la Ramadan. Ndaysane. Umi. Je suis content de me faire. Je suis content de me faire. Mais tu es content de me faire. Trop ça. Je sais que c'est une bonne chose. Oui, c'est ça. Ndaysane mom nam samay jeg lak nañ ginaari bam saf sap jox mama lek waye dama ci def lu yam rek ndax damay bañ ñu gañé ma xam nga tay dañoo wara and ak wa Birkelan bégal leen ci jouru Corité waye bégal leen ci mode Corité ndax ku wax Corité di nga wax sañsé ku wax Corité di nga wax sañsé ku wax Corité di nga wax def ju bax ku wax Corité di nga wax talent ku wax Corité di nga wax découverte ci kaw lool non lañ leen di présenter li nga xamantene amu bes bi ñu commencé ko li nga xamantene moy dinañ installer ñi nga xamantene ñoy tailleur yi ñuy Serigne Diouf mais aussi Ousseynou bi nga xamantene ken dootul na tablé talent mais Serigne Diouf mi nga xamantene tay buñuy wax tailleur di wax ay place buñuy compter ben ala kulli al dinañ wax ñaar ci mom fi ci diwanu Sénégal ak liko wër mais aussi dinañ fi am ay invité de renom international et national ci kaw lool suma koy wax dina wax ben tailleur bo xamantene kum ci ñawalu ci ñun tamit ñawal na suñuy wajur muy Ibougeey may ñaan ngeen taccu ko bu baaxa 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 baax kon sans plus tarder ci kaw lolu tamit dinañ am défilé bi première étape day am deuxième étape am première étape bi nak di ngeen ci gis ay ñaw yi yañi mais aussi dina am waxtaan bi nga xamantene dañ ko waxtaan ak suñu tailleur parce que xalé yi dara xeyul xey rek soti comme niko wala fi di waxe ndar xeyul soti
da am ay procédure yi nga xamantene fofu lañ jaar woné sen talent ba yexi fini tay kon lool tamit dina fi am mais aussi Oumi dina am ben artiste bo xamné il nous vient du Congo c'est un jeune très talentueux très dévoué aussi mu nek di def liguey bu rafet au niveau de Birkelan avec les jeunes artistes comme les rappeurs et autres mu nek Orphée sans plus tarder mom aussi dina ñew fini prester won ni li nga xamantene mom la mené ci kaw lolu aussi dinañ def deuxième passage bi nga xamantene moy défilé mode bi kon Birkelan kuy nelaw na nga yewu xippi len seeni beut te xol te xamne di ngeen gis lu djegi dayo mais aussi Oumi Sinab du fi manké place tay du beus nelaw ndax bo xolé li dugg li nek ci bité ko ëpp ndaysan gaay yépp ko wadjal diko préparer kon tay du yomb ben yon gaay tatchu wat len sen bop te tatchu suñu teyeur yi waw ci kaw lolu nak Oumi dama lay baye nga dalal ki nga xamantene moy ki donu siso ki amana buñu wax teyeur ci Birkelan so tudul turam du bax kon koku nonu moy ki nga xamantene moy l'expérimenté Serigne Diouf baye la nga dalal ko ci plateau bi mu ñew tok waxtaan ak ñun mais aussi ñu dalal suñu invité d'honneur mais ci kaw lool dama lay baye nga wax ma kan moy Serigne Diouf ak naka la def ak yow tay wa laaj nga ma luma neex lo xamne dina ci sawara tontu ndax xam nga doomu mbeureug walew bokay bak rew mi day yeungu Serigne Diouf moy ki nga xamne taxna Birkelan dematul Dakar ñawlu ji waye moy teyeur bi nga xamne taxna ken soxlaatul daraay lennay fenn fi ci Birkelan ken dootu ko présenter ci meuna ñawam waye ken dootu ko présenter ci dagam ak xel mu sel surtout li ëpp solo moy accueillir bi est ce que yaag may dégg surtout accueillir bi bo xamé Serigne Diouf xam ko ci talibé xam ko ci meuna ñaw xam ko ci meuna dag waye nak ñamuy ñawal dañu meuna sañ sa ndax ma meuna ñaw ma meuna sol dako dak tay fi ma genn ni ku ko xol xamne loxo Serigne Diouf la mais jugal won ma li ma xol dama nan len fa ngeen tatchu wat sama teyeur bu ñaawul bi bala kenn defile man may defile ba paré rafet na wala rafetul deguma loxoy de ah nice na trop merci beaucoup may Oumi ci kaw lol nonou so mako permettre rek damay jël couture mo nommé ko 8e art le chiffre 8 suñ ko incliner rek sa donne le chiffre mathématique infini pour dire que la couture dafa nek lo xamné c'est voué à un bel avenir mais aussi avenir bo xamantene jeune yi bari tay ñing ci gis sen bop mais gis bobu ñu ci gis sen bop dafa am grand yi nga xamantene dañoo nek sen ginnaw di def liguey bu muccu ayeb ñom Serigne Diouf ni bok ci xalé yu bari tay yoré sen place fi ni ci diwanu Birkelan mu jangal len ñaw lool nonu mu nek bo xamantene moy leadership transformationnel bi nga xamné mi ngi koy def ci kaw lool nonu la lay baye nga duggal ko mu ñew suñu cameraman jëlal ñuko Serigne Diouf yex ci fi ni mom tamit ndaananu na sante na lool ay ci gay may lan ko loxo bu baaxa baax ki nga xamné lu mu ñawul baaxul ci mim rew lu mu dagul man dama ko ragal Serigne Diouf yexil xam nga olof dafa wax ni yaay su maté yaay beccëk lay dox nit ñi diko gis waye bu matul yaay bukki lay dox guddi lay dox bukki diko mbaw te Serigne Diouf mi ku ko xol xamne añ la beccëk la soti ay ca may len ko loxo mu yexi may len ko loxo vraiment il est très élégant très responsable accompagné avec une forte délégation mais ses sœurs sont là aussi pour montrer que c'est un parent grand big respect dalal ak jamu jaje dalal ak jamu yexil yexil ndaysan Oumi xol sedna c'est ce qu'on rêvait pour Birkelan de voir des fils de Birkelan de voir des artistes des tailleurs produire et faire des belles choses à Birkelan et voici l'exemple ki moy Serigne Diouf ki domou Birkelan la ki fi la juddo fi la yaro fi la jangé métiem ba mokal ko tay di jangal ñeneen ci kanam touti dina ci andi ay léral fim jaar ak fim yexi ñu bay ko mu nuyo public bi Serigne salam alaykum Aleykum salam Serigne ñu ngi lay nuyu dila dalal ak jaamu ci plateau bi ma ngi leen di fay bu baaxa baax ci am contentement bu wéré wéré ma sha Allah jerejeuf ci kaw lolu dinañ dalal ben invité invité bo xamantene invité de marque la ki nak mi ngi jangale ñaw waye mi ngi continuer di wonné xalé yi dembu dafa baax moy expérience bi nga xamantene suñu grand yi dañ ko transmettre koku suñ ko waxe xel yep dina dem ci suñu grand suñu nijaay ibu geey mi nga xamantene mom invité d'honneur la tay fini ci kanam touti dina fi ñew mais aussi ki nga xamantene moy Ousain ak Serigne ñom ñoo nara yëngal fi tay chat koku chat la ko tuddé lutax nga tuddé ko chat ndax xam nga lutax dafa mujjé juddu uppi mbolo xam nga lu ko may nenañ xalé bu loxom sété
day mëna bok ak ay mak mais soko waxé ñeppay contane ñeppay daldi bekk ci kaw lool nonu dinañ continuer programme bi mais aussi dañuy bay suñu grand suñu nijaay sëriñ mu nuyo ko public bi waxtaan ak ñom ñu dalal ko sëriñ dalal ak jam assalamu alaykum yeen wa population birkilan ma ngi leen di nuyu bu baax kenn ku nekk sétu ak sa sante mel nuyo bi mënu mako def té awma luma gënné ci sama dënn bi ba paré machallah parce que dañ né fétium lire bu nexé ndey jëm mo japp ci mbagg yi ku ne xamna né tay ñaari ndanan ñu fi dajalé concurrent amu fi parce que ño bokk ben mbande buñu nané muy dama bëggone population ñu fi tok tay té défilé bi yépp intéressé len da bëggone ñu tatchul ma grand ibou gay mi tok machallah amna solo grand bu ñak ñaan mi ngi ni tok grand bo xamanteni tay man moy sama mère mbirkilan parce que tay suma yabo mané ndaje bi am fi tay ak grâce mom la parce que li fi xéli tay ba ñepp tay bako gi mom mi la joggé kon dama bëgg ngeen tacci wat ko bu baaxa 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 baax diko ñaanal nak mu am fan wu gudd ak wër yalla barkel njabotam bayiko ay soxnam yalla dimbali ko bu baaxa baaxa grand ibou merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup bes bu melni yakamti won nako torop pour yow parce que da nga def ci ma lo xamanteni sama papa jima jur ak sama yaay defuñ ko ci man jangaloma métier kessé kessé yam ci dang ma jangal métier ma xam ko ba paré nga jangal ma aduna jangal ma comportement deg na légui journaliste bokko mune serigne li gëna ak doy war ci mom moy accueillir mais lolu mom mi mom ko jangal kon da bëgg ngeen gën ko tacc war baaxa waxa machallah merci beaucoup contant na trop machallah wax amna solo mais tay lan nga ñu andil ci ay xétu ñaw waaw tay mom li ma leen indil professeur wala fi dañu wéddi mom gis bokku ci xeyna liñu dexñ lepp sax mënuñ ko génné parce que damay génné bam yag sax saway na ma doyna mais li ma naron moy tay ma leen koy may ba bërsé wécc yëngal réew mi bam yëngu parce que lolu moy sama fierté parce que dërëj joj moy daw sama yaram bi mais bon wañu bokk ci ben lay tambalé mais inshallah rabbi tay di ngeen gis lo xamanteni yakarna kenn musuko gis mané won nak ku fi tok so amé sa téléphone nang ko tal té xamné inshallah rabbi kenn ku nek tay xolam dina sédd ci katanu yalla di ngeen contane di ngeen bekk liñu liggé lepp nak ñewul dañ ci tan lu xawa yef la ñu indi len ko lolu amna solo légui nak bu ko défé dañuy dalal ñi nga xamanteni ño wara défiler ñu won ñu mod yi nga xamantene mo gëna fashion yi nga xamantene mom la serigne tek ci table ji mi nga xamantene mom la wa atelier ak xalé yi nga xamantene ñom la andal di liggéey mom lañ tek ci table bi ñu and ñun ñëpp xaarando lolu ñuy ñaanaat bu baaxa baaxa baax ñu taccu lañ ñu serigne taccu lañ ñu ko bu baaxa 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 baax ay ca ay sa yaakar naane ku dégg son bi rek sa xel xamné li li am kay am tam ko war ni signota ay jatta ki len ko may len ko loxo umi regardé cette beauté africaine machallah ça c'est vraiment beau ndaysan machallah may len ko loxo nous avons rêvé d'avoir ces belles choses à Birkilan voici les réalités et bi commandel na ci sama jabar umi li ala dawmina ala dawmina li ala dawmina rafetna Daysan Serigne li lan la ki lan la ñaw ni Serigne Serigne li lu doon Waaw li ku ne xamna ko li ku xamna ne palman la Daysan palman nak bo xolé tay ri bari dañ koy ñëel dañ koy jël def ko simple Mais ñun dañ koy tekké fu nekk motax Da ngeen koy tekké fu Waaw ñun nan lañ koy def Lan mo waral li ni defo ko simple Waaw li boko gisé moy bis bu nekk dafa am lu mu laaj Dañuy wone le palman lu ne mën nako Tay parfois ñu créé ci simple lu rafet No taxawal bu demagum xaral dem serigne décor ci kenn ñu ñaw bi serigne coupe bi dafa nice waaw ki moy grand bu petit modèle
dañ ci jël suñu temps ñu liggéey bu doy war képp ko fi taxaw war na xamné li c'est exceptionnel li su exceptionnel on kessay yam ci mais li dafa extraordinaire sur ce je vous demande d'applaudir encore une fois notre très cher tailleur Serigne Diouf vous voyez il y a de l'élégance il y a de l'art il y a de la créativité dans ce qu'il fait domi mbirki la nako ñaw waye domi mbirki la nako sol ndaysan ay domi mbirki la na ñew fété ko kon domi mbirki la ni taccu wat len sen bop te taccu tailleur yi gis nga liñuy wax né mondialisation bi muy wal yane sa dekk teggul exactement suñu dekk dafa tegg tay tay interdépendance bi ana lañ namati ñun dara umi umi li serigne dafa nice dafa nice té li lancement bi la film bi ñewugul la serigne ndaysan na benen ñew ñu xol mom jël yakam li ci bir mom ñu xaar deuxième attaque bi lepp dara genn inshallah ay jakon na deuxième attaque bi yex ci ramadan ci kaw lolu dañuy dalal kenen instant bi dama am dama contane sama yaram moy daw ndaysan ndax likoy dawlo moy liñu gis ñi nga xamantene tay dañuy représenter mbirki lan fep ci diwanu senegal mais ci aduna ndax te li ni suñu grand bi di def dafa nice trop ci kaw lolu dañuy dalal kenen mu ñew li la gaay di wax la simplicité c'est de l'art mais serigne serigne li lan la waaw li mom danaka jaru laaj boko xolé rek war nga xam exact li lan la vraiment ayta ndaysan li dafa simple dafa seddu xol ba paré nay serigne serigne li ci kaw lan la li ci souf lan la waaw li bo dege bu kubi boko beugé détecter jup tay out lañ ko dag jup tay out té bo comprendre tout da ngay japp né sax robbu la robbu la mais jup ak ola jup ak ola liggéey bu simple lañ ko liggéey compliqué wul aussi tamit jafé wul vraiment dañu xol li nga xamanté buñ ko mixé mu dem ñu def ko ngeen def ko aussi tamit mass bi gis nga mass golf la mass golf ginnaw gu aussi ñu lacé ko té ñi ci créé war yenen li yo xamanteni ño gëna doy war yi mais serigne nan mo waral lacé bi ci ginnaw ñaw bi faaw nga décortiquer ñuko ndax dafa tuba be mëna dem ciet mëna dem ngenté mëna dem mariage mëna dem fune waaw bi bo gisé ñu créé ko soxna ci dañu xamné sénégal lañu nek té maman bi bo xolé sancé dafa xew sancé dafa xew quoi sancé dafa xew dafa xew trop té isil bi ni tay fune la mëna dem mën nga ko sol ci mariage mën nga ko sol ci ngenté cérémonie officielle tamit kazalika machallah voilà ramadan lo wax ci lol ndaysan lim wax mo am solo néna li passe-partout la fula neex mën nga ko fa solé té li dafa and ak discipline mais aussi dafa and ak tactique and ak ay stratégie yi nga xamantene da ko duggal ci biir ñaw bi ba ki nga xamantene da koy ñaw day nekk à l'aise à tout moment bu ngeen gisé sank ba légui ba ndaw ci nim taxawé bougé wul style cameraman bi mi ngi tourner diko wër mais aussi dañuy gis né li ni kuko sol dalay japp ndax limi ñaw mo nice serigne ciso mi ngi place am coupe mi ngi place am waye créativité mi ngi place am ñu bay koku mu delu benen ñew machallah nice mais umi divergence dans les couleurs divergence dans les beautés divergence dans les démarches mais aussi divergence dans les faits et gestes ces belles femmes habillées par serigne Diouf ces belles dames décorées par le grand maître tailleur de Birkalane mais aussi de Touba mais aussi de Diouf et frères kon leni rek ça montre que Mbirki Lane égorge des talents grand serigne lilan la ni ci ñaw machallah ramadan bala grand serigne di ñew ok xala bi lim may jox moy ñaarel bu wara tertu jëkërem ndaysan ndaysan e may lan ko loxo mu ñew ay ca grand serigne def waaw li soxna ci boko gisé grand bubu la en même temps dañ jël grand bubu duggal ko ci biir robe duggal ko ci biir robe motax mëna lu nekk aussi ñu duggal ci 217 def ci minti couleur waaw man ma am tiay tiay def ko ni han waaw kon dal tayeur tiay tiay kesse lepp mom moko lal mais li jongo mana de bo xole coupe robe bi dañ lay jox grand bubu ci kaw souf gi ñu jël la def la ko robe machallah aussi bo xole motif 217 bi bo xole lepp dañ ko detecter ci couleur amul ben couleur bu ñu baye
lepp luñu taxan ci bir mo lay wone dal mom lepp rafet na dal ma sha Allah lepp rafet na likoy wone moy bam duggé ba légui ñepp dañu té seeni téléphone di photo lepp rafet na liko wone moy ñepp seeni lamine eske lañuy wax ak tey ndax kaddu gu rafet yi nga xamantene yëkëti nga ko fi mais ñaw yi nga xamantene yi rafet yi nga xamne yaang ko fi def mais aussi jongoma yu taru yi nga xamantene ñokoy sol serigne ma sha Allah balan ak ti jere ngeen def ci li xala bi jaune la laal serigne ga yu bari dañ dan bañ jaune mais légui bo xolé jamono ji da melni jaune mo nek o top lan mo waral lol xam nga soxna ci jaune dafa oser bo xolé bo xolé tay bass ni ko liggéey mass bi rek bo xolé créatif la te kiko sol oser kiko sol oser nga xol davantir bi ni ko liggéey davantir bi dañ lay laaj dañ lay commander sa soutien bi ngay tak han buñ la koy libérer dañ lay wax soutien bi ngay tak ci bir ñaw bi ci bir ñaw bo xolé poitrine bi dañ ko dañu gëna finition bi baye davantir mu vite bo xolé coupe bi rafet na rafetay bo xamanteni tay kep ko sol ak jëm jo mëna am boko solé day gën day gën ma sha Allah jëm ju ko sol jongo mara te kiko sol aussi tamit xam nga rafet na fit bi reyna ramadan xalé bi dafa xaw ak fi wak yow sax couleur bi han loy wax ci lo man jé pili les mots parce que dama yakarone man rek ma ñëmé sol zone serigne dama dédét zone man mako dakk dag mako dakk coupe xalé bi ko sol taru jek car ma sha Allah serigne jërëjëf bo xolé produit bi amul lepp simple lañ ko def lepp simple la serigne xamna né sa xalé yi tamit ma sha Allah ndax té li ni boko daggé ba def ko li nga wara def ba jaaralé ko seen loxo xalé yi amna fuñuy jaar ak ñoom ma sha Allah wala fi dañ né lawbe mo neex jangalé peul ndaysan té waxtu wat ko da ngay lawbe mo neex jangalé peul ndaysan nga jundir ak mu yegalé ndaysan nga xalé yi dañu nexa solo parce que taay bi baxna aussi tamit gabarit bi baxna aussi tamit démarche bi machallah waye bo meune ñaw nak té ka ngay ñawal mën ta solo yaramam déggu daj day metti ta xalé yi mbirkilan seen yaram da dégg daj buñu sañsé ñepp ay contane ci kaw lool dañuy dalal ki nga xamantene tay buñuy wax conflit de génération amul ci ay teyeru mbirkilan wax dëgg yalla ndax té grand ibou gay bu ñëwé tok ni grand serigne djum ñëw tok né woos di waja dugg ci feulé kon lool non day nek lo xamantene luñu rafetlu la ñu bayiko mu dugg ci ak lim wara ñëwé ay ja ñi bëgg lu baax may leen ko loxo ak ñi bëgg seen yaay may leen ko loxo mu ci juddu jaka baax ngi ni bay faal ba ngi ni omé waw il vient avec la tradition Il représente la tradition. Sans doute les cris ne vont pas manquer. Mashallah. Parce qu'il montre qu'il est jeune. Il est 31. Il va défiler pour lui d'abord avant quelqu'un d'autre. Vraiment, on est fiers de lui. Parce que khalé la, ndaw la, mais aussi ku bëgg limi def la, kuy représente dëkk bi la. Ndaysan, mu ñëw gram jël téléphone am diko selfie. Lool day wone né yeneen morom yëpp contant ci. Ndaysan, li nice na. Ndaysan mu ñew nuyu serignam nak akolat ko machallah souri bi jamu ci la vraiment jamu ci la lepp xej ndaysan ndaysan lima doon wax sax ak ni bo déggé mag ñu dembu daan wax naan bo bëggé xam xam demal salum bo bëggé yar demal salum lu melni mo taxoon salum fi la yar gi nek may leen ko loxo bu baax ndaysan woos kan ngay paré est ce que duma la bay nga dalal nga ak yeur ko mu tok té lo ci xamul dafa def grand bubu ma def grand bubu kon ki xam nga ne buma taxawé ak mom rew mi day yëngu lu ngeen gis koubul koubul han koubul la dugalal sa loxo ah waaw waaw ah woos mo am fu la dé bay ma dugal sama loxo ay sañu def ndaysan vraiment li nice na na jël micro bi ndaysan lool rafetna lutax ma ñaan ngeen taccul ma suñu ñaari teyeur yi lutax l'événement était quasi impossible dafa demone ba ñepp ne munta nek mais ñom ñu neñu loolu ku leen ko wax jappu leen na lu munta am la parce que mbirkilan dafa am ay créativité serigne mu ne li gëna cher ci man lay génné dajalé mobiliser samay xalé ñu ñew def li mais aussi woos ne man dama sopp sama yaay kon dama bëgg bëggal jigéenu Sénégal dama bëgg bëggal jigéenu aduna rawati na jigéenu mbirkilan yi nga xamantene fima yex ci tay ño tax ma yex ci fa kon woos dalal ak jamu machallah woos lan nga ñuy nuyo
ay la ko mi mo wax ak yow assalamu alaykum may nuy ñep di gërëm ñep di sant ñep ñu sama xarit ak sama soppé di nuy sama patron di gërëm di sant mo sama kilifa mo sama lepp ginaaw yalla mo tax li am tay comprendre nga kun may nuy ñep di nuy serigne bi momit suñu grand frère la suñu lepp momit parce momit sama idole la même temps may nuy ñep di gërëm ñep nak parce que xam nga lek travail sa carte moy lolu voilà donc moy lolu machallah waxna lu am solo neena serigne djum sama grand la sama idole la ndaysan tan na idole bu mot idole ndaxte bu nekk idole mo woné li mom sans doute amna ñu nekk ci ginaaw ño xamné model la ci model la ci ñom ci xarañteem model la ci ñom ci créativitéem model la ci ñom ci gëm bopam blanc comme neige accompagné avec une couleur d'or pour dire que ces deux choses représentent la paix mais aussi l'or représente la richesse pour woné né créativité bi saay doon wax sank transmettre nako fi tire génération bi lolou la woosi def ni woosi umi li la tassu kat ba waxone de ndaysan lan la wax wex wex koor lu mu wex wex bu gisé wex day wexi kon tatchu len sen bop yeen jigen ni koor ni tatchu len li ni waaw waaw woosi woosi li la la ci ñaw li lu ngon wa li just der la moy ko dëndu quoi mo gën def baat bi mo am tendance comprendre nga legi tissu bi borol jëpir la mom temps mo am tendance fim tolni wa ñu neko tebas devant la comprendre nga loxey ñu def ko félicitation souf xam nga bat bi bat bat simple la quoi xam nga legi mu nek tebas simple rek ta xal bi da jongoma nak xal bi dafa nexa solal même temps parce que day windelu te puis mo lol dal vraiment wa ma sha Allah dal tay man na xana bofam tay xamna muy def muy solo même temps ma sha Allah ma sha Allah ramadan de ngalim wax lim wax mo graw man xam nga luma jaxal serigne da don wax sank ay créativité neena ñaw chaay chaay la waye chaay chaay joju gem naane tay ñom transmettre nañ ko wëss ndax te neena len ñaari génération yu bokul la donte ñi ngi ci milieu bi parce que tay serigne djum kep koy témoigner expérience ngay témoigner ci mom mais aussi ki ni jeunesse am kep lañ ko mëna jappé né ki dina créer lu bess mais woné nako parce que bu andé wéx ba paré tek ku lolu or bi pour woné né li ni culture la mais aussi tradition la mais aussi li art la kon créativité bobu nonu dañuy def lu gaaw daali tombox lu dem ci kenen ma sha Allah may len ko loxo waye ba nga fam nekkon ba tay waye ba nga fam nekkon ba tay ramadan li graw na de ñaar on avait de la son on avait tout Hama mais des frissons et ces choses là nous manquaient li nga xamantene day ray ray men melax da fay manquer won donte fi leron na te woos andina ko li nak mom moy daj depp gi man mom instant bi amatuma luma wax man xawma wonne mbirkilan amna vivian ndaysan way tatchu len li bu sa xol feex rek tatchu li ma sha Allah wa woos nañ wax li lan woos vivian nga fi indi de bon deug la ma sha Allah xay da paré et puis da man sanje comprendre nga et puis li soit la quoi soit paré la mo am tendance tay xam nga corté bi dañuy comprendre ni ñu wax ni amuñu ki katan bi quoi yes net tay at no solo tay nit nek da ngay xol bu tolé nga xay ñewal tay corté bi amna gesnère amna soit paré dafa simple dafa xew li poël la ñu pensé ko ak poète ak soit bi xam nga dor ko souf ay tamponé souf xam nga def ben cendre ci jeune bi xam nga après def tokotay rek xam nga après def masse bi même temps golf la tokotay masse suma néwon sax dama xay démanté suma néwon c'est ça mëna neex sama bag ci biir suma néwon dama xay démanté jox ko gaay ñi baay seen kër yi ay mëna neex ma baay ki ni ñaw la neex nga baay ko ni ma suma néwon dama démanté jox ko gaay ñi bi seen kër yi ñu xam ni ngi koy def ma xay baay ci biir rek xam nga mais li graw na dé comprendre nga mais bi mom xal bi da paré et puis da neex sen tel même temps ginaaw gi tournal ma xol ginaaw gi yow tium deggal lol waata ci len lol legui ginaaw gi dama ko def xam nga kam pat yo quoi auto ginaaw bi defal ko tokot ren comprendre nga defal la centre bu simple xam nga defal la centre defal la ben lance ginaaw lance dans simple lance mu neex da kay demonter baye ko beuk mais da kay neex mom moy choisir mu ko beugue rek da xale bi da paré da man senti après da ma gëna xam amna xale bu paré ci kër ga kanni gay li dina ko japp dama ko ciy commander ben lo wax ci lol ndaysan limu wax mo am solo parce que mbir bokoy def dang koy maîtriser xam ko xam ni ngay ñawal mais aussi mo am aspect bu am solo bi mu wax bo xamantene moy li ñepp ko mëna am prix abordable la woos ma sha Allah l'élégance des hommes la grandeur il est beau il est gentil il est galant il est galant ay bay jang kan gamay motalil français bi ndaysan li nice na Allah may len ko loxo umi umi wo zilan la zilan la bon bi super sain la tay lima waxon lek nit ki nek bo xey liguel mam jamon tolni ñepp amuñu doole comprendre nga
ñepp nek boy liggéey da nga baye xal ñi am ñu doole ak ñi am doole ñi am ñu doole da nga maam compagnie ci super sang bi jaful tay serul tay yomuna sante yomuna solo tay boko ñew ñew bu simple bo dem dañ lay xol té super sang sa xamé wuñ ko won ni tay néna gaay sante ñepp ci biris la sante ci loxo la li sepp kana waxon la grand mère moy tay da nga say tay waane jogé xam sa bop xam sa bëgg comprendre nga légui ki super sang la ko ñewal def ci bir ben simple rek xam nga dur ay simple ci bir rek xam nga dafa ko tok garamu xam nga def ko tobe simple rek xam nga xale bi da paré mom en même temps bëgg sañé xale bi da bëgg sañé tay ci bir en même temps benen mu blanc la ci bir la ñew mu bi nowi ci bir en même temps bu bi simple la mais xale mom pouva bé dal ma sha Allah defal na ci commande ramadan lo wax ci bir ma sha Allah non limu wax mo am solo wo damay jang ci biri kaddom ke ne mom ak serigne ñep ñoo bok li ñi wax xam nga lutax mo wax lolu parce que dafa grand bi dafa wax sank lo am solo neena ñaw bi nekul tisibi mo ci am solo de mais chay chay gi ngi ci duggal te chay chay gogum mom dako woné ci ñaw bi ni néna tisibi xolal nim ko ñawé moy woné lolu nañ dem won ñu fenen ak benen ndaysan oh ma sha Allah suñu ñaari teyeur yi nga xamantene tay ñoo fi présenter mode yi bu ñëwoon jaadun ci mom dañuy tiit né lutax ñu inviter ko mais ñom ñëpp ku ci ñëw da ngay jaad ci mom accolade ko won né ko fi ya fi nekkon demb ak barki dembu ci kaw lolu ñuy ñaan ngeen taccu ñu suñu grand Ibou Gueye mu ñëw fekk ci fi ni ci plateau bi ñu gën taccu ko bu baaxa baaxa baax encore une fois taccu leen ma lolu ndaysan ndaysan ma sha Allah l'homme de tous les talents li dafa té taccu leen ko wodal ma fofu mouchoir way merci beaucoup ndaysan merci beaucoup ndaysan li nice na trop
Ndaysan machallah Oumi nama ko wol joxal micro bi mu présenter wu mais aussi mu nuyo gaay ñu daali commencer ay ci woos dang ñukoy joxal micro bi ndax bu ndanan di nuyo ñepp dañ koy deglu waye bu ndanan di wax ñepp dañ koy deglu ndax lamuy wax dafa am solo kraay bu ñu ngi lay nuyu bayila nga nuyo ak téléspectateur yi ay ci woos andi ma talal ko micro bi ma sha Allah amna solo wa assalamu alaykum ma ngi nuyu wa mbrikland di nuyu ni fi tew ñep di encourager ñi organiser li ndax li dafa bok ci ñaw dama deg legi ramadan wax ko mu ni mbrikland dañu teyri dañu neubu sen bop non dañu amul won fuñu wané won fuñu daan wané sen bop ndaysan mais teyri mbrikland vraiment ken daxulé na ñaw ndaysan may nuyu sama rak yi sama dom yi sama dom lañu sama rak lañ deug la di len encourager ndax dafa deg nga wax ben wax xamna wax ngoko sax mais xamul lo exact sens wax bi limu am damay wax toujours nit serigne moy sama taw parce que mom la ñëk ber mais ci instant bi Hussein moy tiat parce que mom la mujjé ber kon tay bo né tiat dafa tomber que ni lolu mom mo nek mo nek lolu moy li am serigne moy suma taw mom la ñëk jangal ñew fi ci mbirkilan ndaysan c'est la mujjé jangal kon té ñom ñal suñu dajewaté fi da fay rafet mu am lu mu wax bi may dugg ci té muy dëgg ñom ñaar mënu ñu concurrencer parce que ñow bokk li ñu jang ñow bokk fi ñu génné bo xolé ci ñow bi génné na ci ñow bi su féké né xam nga ñow nga xol li ñu dag ñom ñaar da ngay xam ni ñom ñaar carrément fi ñu jëlé source bi fi ñu jëlé source bi ben la parce que seen loxoy dafa nuro lool daf ma ci impressioné daf ma ci neex trop parce que lélé nga jangal nit ñow mu dem quelque temps mu ñëwaat mu ñëw nga ni ki dafa melni limako jangalon daf ko sanni mais ñom fiñu leen tégon ñi fa tek seen tank ba légui te dama leen wax ngeen di avancer affaire bi dess na machallah dess na ci kanam ak kanam inshallah dina gëna ñëw bu neexé yalla jeer ngeen def merci bu mi comme daf ne nañuy avancer te dañoo wara avancer mais ci kaw lolu serigne yeen cadeau nga am yo xamne war nga ko mëna yëkëti waat waaw cadeau yi ma yëkëti waat da naka du bëri ndax suñu jambar mo tok suñu papa suñu mag suñu lepp man so gisé ma mënon na wax sax lim togon sama ginnaw motax mais bu xassé tok sama kanam amatuma courage pour wax ndaysan parce que dafa fum jaar ak man dafa am lu mu jëmbeur ci man dafa am lu mu def ci man lo xamné papa def ko ci man yaay def ko ci man duma tay diko wax mukk deug la dafa defar sama aduna tay nekou ne tay defeli bi la ma sa dem genn na fenen defalu doy war ñu laté ki fa la dëkk mais suma ne mbirk la la dëkk sa duñ ma gëm ndaysan nit téna ma ci plateau néma yow fan nga jàngé mecc manako bir mbirk la mu ne ma c'est pas vrai ndana ñu tolli dañu wara ñëw ko lu melni Dakar manako ñun birkla mo suñu Dakar te gis nga tay buñu démé tay ba mbolom tonni dajé fi ak grâce de mom ndaysan ma sha Allah ta ci len lolu mo défar jeunesse bi gëm lolé ne len ar bi lu nekk xañ na ci wa li brada la eh ma sha Allah plan bi chantou ko defé chantou mel bi waaw xam ko brodé yi dafa nek brodé bo xamanteni tay bo setno qualité de jeu ñu mëna ko sopp dafa nek ci ci bu bess bo xamanteni dafa comment bi nek lo la ci def li koy ñow tay bass mo mëna ko mais tay fi la ko jël tay ñu dafa tay ku dem ko sopp mak ndaw ni signo ya xam ku la nexé nek sax nek na ko bo ñepp la attiré machallah ndaysan mais attiré la ñepp mais aussi oubli gis nga ñaw bi luma ci gëna neex moy bu ndoka sol période bu nek ndoka ba sax période bu nek bu la nexé ba sax ba tan kay wala sétal mais xalé bi sol ñaw bi nak mo tax na ko ci biir jël xalé bi fixé ko ci biir xam nga légui dafa mëna wax nek dina ko mo nexé dafa dama bu
love mo nek jang nak lo xamanteni tay bu solé sa ñaw grand bi lan ngay wax ci ñaw bi wow ñaw bi lima ci wax moy bo xolé dafa respecté li nga xam ci moy base ñaw tay fiñuy wax tay base lo xam ci bokk moy baat fi nga xam ci soko respecté rek lepp day ñew moy gëna tay su tém bi normal bo xolé ñew bi ci tay bi ba ci tay su tém bi soko xolé rek da nga xam ci carrément ñew bi dafa posé ak da ko doon PNC wala du ko jëdë ci bi boko xolé rek da nga xam ci exactement ñew bi dafa mais so xolé ci ñu commencé école ba ci tay bi yegul waccu tay fi mu tollé tay bam la dagandé mu waccu ko ci suuf ku dem ak poson mais tay su ko takkon ci ko rek tay ba so xam ci do am len lo ci rédifié do xolé lim lo wax tamit ci mass bi dafa nek lo xam ci tay li bokku mo tay ci tay ba mu dem wax mo tay ci lopp bu dem torop bi comme ni ko gisé ni mu ne def ko mo sol ko sol rek ci ko lolu mo fay ñaw vraiment suñu defal ci ko place ko pour légui jogu ko ci tek loxom ko ci jégué ci def ko rafet ma sha Allah non merci beaucoup li ngeen def ni man duma togué fé wa serigne ah serigne nak bi mom fumu wax ne simple la de bi mom bo ne ma simple la mom sallaw mom dina am fuñu jaar man ak yow waaw ni ñu waxal li ñay waxal simple la simple patay bo xolé ni ñu liggéey dama non xam nga grand yi bu non bu len nek di jeu sunu bop quoi ngeen xamna ñun dal xamuñ dara ci teyer ngeen japp nañ li simple la quoi yeen teyeru brik la ni dal simple la mëna doon waaw lolu moy gañ teyer bu bari ndaysan ndaysan teyer day jël ci ci defu ci dara genné xam xamam ak ay technique pour fexé bu genné ñepp xol ko jël simple la sa parce que décoré wo nit ñi li ci japp moy li ngay def ci ñaw bi lolu moy tax ñaw bi nekkul simple mais comme li ma la wax ni li def ko kene xalaatam la genné def ko ci ñaw bu ko gis le non ñaw bi rafet na te defu ci dara kon simple la mais daf ko travailler mais nak mo gëna metti ci ñow parce que mo gëna jël temps mo gëna metti parce que mo ëpp xalaat tamit waaw ñow bo dégg ñu simple la rek ko ñow déna wa ta ci leen loolu li xam xam la way ndaysan kon simple la grand serigne nangul nañ la ko parce que sa professeur moko wax kon waaw lu am la ndaysan xam nga ummi ñi nañ leen ñaanal yalla gëna sélal xalaat bi gëna neexal loxo yi ñu daggal ñu leneen ba yeneen génération ci seen bokk nak neen dem keneen ñew ndaysan non vraiment man j'ai pas grand chose à dire non sama contenté xamna fu yam quoi moy le programme bi commencé mais instant mo fu tollu xamatu mako grand serigne li la ma sha Allah di bokku gisé di prédic waaw bo xolé isla ñaw bi ñu ko gënné wañu 24 mom lañ ñay ñaw bi ak ci tuti bla ñaw bi dafa armani ñaw bi mën ko sopp rek mën ko tuggal fu nekk ci rew parce que liggéey nañ ko coupe jaar na yor jël nañ ci temps bi mom du simple non wa mais gis nga yow gis nga ki simple la mi yek wala nga and ak madame rek du nuyo ji waaw dem nuyu say jeke nuyu say goro doxantu machallah waaw ay jara ndaysan rafet na waaw serigne jerejeuf dari jerejeuf kontan nañ grand ibu waaw kontan nañ torop da di ci ma ci yok moy jent la yi woné nañ ni ñom complexé wuñ woné nañ ni li ñi def mën nañ ko ñëfé nañ ko lén rek lay dawlo wa dik lan moy ñëwit dañu gëm seen bop buñu complexé dañu gëm seen di doom xamni kenn daxulé na ñëw nit ñew lolu ci na Dakar ñew Serigne ñew lu dakk li nga ñew fofu Ousseyni dakk li nga ñew fofu ta brick lan lañ koy ñewé bisu tay bi firndel nako waaw li wané nako kon tay li dess rek moy askan wi dañ leen jox bop japp takkulé
Ndaysan am nga problème bu ñaare nak awol yi am nga problème bu ñaare nak awol yi ma sha Allah baye awol yi ñaare xolal li ci ñaari célibataire la yu nekk ci borom grâce serigne gra ibou di vraiment li nice na ba di nice na trop vraiment so xolé ci tabine bi da ngay gis ni dafa travail place couleur yi and yo xamni ci yu différent la bu jafé ci fofu ci couleur mo gëna jafé ci ñam so xolé dans ci yéré bi son daf ñi feñ so xolé digënté vert bi ak jor bi dafa jëgëte bokku lu nekk ci ben té indi mouf bi ak rouge bi mu ñu bëlé la dem ci moy ni xalé yi tay ma ci yok di dimu dag di moy tay préfet bi dafa nekk ben genre image bo xamni su ma jëfé la ci ko bari na jox ak ci ko ko me daanu tay xalé wu su taxawé ni téewul dara borom bi fédou du bax té lepp day évaser ko ci kaw ba ci suuf day ñëw wañ muy lo xamni ci liggéey la vraiment moy am na ci bari na vraiment def na liggéey bu am solo mo xamné di def na xalé bu gëre bi baat bi sol même ku tal lolu ay loxom même su wacce loxo yi baat bi fédou du bax da bi ñu am tay bu solo yéne tay ñu déggu ñu ni ku bi seen yéré do xol do mëna gis ñaw bi li mo lay won né lay tek na ko ci yoon mot na baat bi normal na ma sha Allah en tout cas dal li mu leen di wax rek laf ciat dal leen na leen yalla lafal ciat ali dal vraiment ay jaw baar lañ ay dara dara bayno bayla ko te waxal ak mo ko fay defo ni ben parfait grave ko yo ni personne wa mais est-ce que le simbi bu mag bi tamit est-ce que le simbi bu mag bi pour ndaw bi nek ci Ah,
di nuyu ki nga xamanteni ci ni moy mondour di njirli xayna dafa xawa jagadi moko traiterew fi ci plateau bi way programmé won nañ ko waye ñi ngeen di gis ñom ñep ay acteur lañ ak ñeneen ak ñeneen ño xamne ñewuñ di len wax ne birkilan li fi am inshallah rabbi dina genn ta blan acte dina len ko gennel ba ngeen gis ko ba du ngeen ñe europe du ngeen ñe wa dakaru du ngeen ñe kenn ku dool wa birkilan di len jaajeufal bu baakha baax di len sante di len gëreem merci beaucoup awilan mang lay ziar bu baakha baax yow japp nga ci luñ nek nga duggal ci sa loxo ñu ngi lay ziar bu baakha baax di la ñaanal jamm merci beaucoup ramdan